mari jalo lahu majalo lelo ana lo wadana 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 rida same ala jami يوم الغصون يوم النداء mi ngi jokk bokk gépp rafetal taalibe gi lépp di tàggat ñu war a tàggat te di leen tàggate na mu leen war a tàggate te di ca jiitu loolu nag ci la koy new saa su ne di ko ñaanal baax ndax diine ji nga xam ne ci la way deng dara mënu koo yàqal lenn te mi ngi ko yëg saa su ne ndax yëg nañ ne moom waxtu wu ne bu doon dox ci yoon waxtu julli jotee ak fu mu ko mën a tolloog fu mu ko mën a fekk day wax safar bi taxawal waaw ak pas-pas bi mu am ci liggéey maamam bii ci jumaa ji fu mu ko mën a fekk ci àdduna mu waxu ñëw taxawee ko loolu saa su ne sëñ bi da ko ci naw lool waaw. bañ toll ci daaj fa ñu nodde danaan bàyyi leen li ngeen def te ñëw jindi wu na bi xam mooy ñu jiite ñu julli na delluwaat ci daaj ba na nga ko dégg martu bu ñu xasee nodd loolu nag moom la sëñ bi gën a bëgg nag moom mii moom loolu la day saa su ne day wax ne naw naa ko ci lool te di ko ci ñaanal jërëjëf jërë ngeen jëf yàlla na ngeen ko yàgg liggéeyal ci barke Sëriñ Tuubaa moom itam yàlla na ko yàlla gën a defal tawféex am xelam gën a ubbi ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te mu ci am ndam saa su ne jërë ngeen jëf. di sant suñu jëwriñ ji sëñ Moussa Dieng mii nga xam ñun ñëpp ay gone yu ndaw lañ ci moom mu yar ñu ba lii ñu man ko ñoo ngi koy ñaanal tey dina ñaan nga ñaanal ñu ko suñu borom yàggal ko fi te dolli ko ay ndam ak i garaat ndax ginnaaw yàlla sëñ Moustapha lu mu ñuy liggéeyloo ci loo xam ne la ko jaarale nuñ gis ñu sëñ Moustapha mooy suñu sëñ Moustapha noo ngi koy ñaan baax a baax suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko di ñaan Cheikh Moustapha Mohamed di sant tamit mbooloo mi nga xam ñoo àndoon liggéey bi ndax damaa jël teg ma ci seen kanam kon nag bu yow mi nga xam yaa waral lépp mooy war na koo seede ci sa kanam di sant ñëpp di xam ne njiit mënta ñàkk waaye man sax matuma ko li ma doon waaye nag daa ko sëñ Touba jiital nga jiital waaw loolu rek fi nekk noo ngi lay ñaanal di ñaan si Moustapha Mohamed mu yàgg fi di ko ñaanal moom mi di ñaan mboolem ko ñi fi nekk ak ñi nga xam ne ñëwuñu ñëpp nga ñaan ñu ñëpp suñu borom defal ñu ay ndam ngërëm lu sell te buñ fi jógee ci kii bi bokk ci milliards de Cheikh Moustapha yi koy liggéeyal tam nangu ñu liggéeyal jërëjëf. kon yëf yi ñor na ko lool ba nu ne ma ko ñaanal nag noonu xam moo tax mu ñor na ba xam ne daal amoon na yéen def fa loo xam ne daal kenn du gis feneen waaye nag xëy na suñu xam-xam suñu man xëy na fii la ko suñu boom waaye nag amoon na yéen nu mu ëpp yi daal yéen daal foog ko tax wees na ko suñu yéene ci noonu ci liggéey bi kawe na suñu maam duñ def rek xeeb nañ ko. maa ngi lay delloo ab nuyoo di nuyu ñi nga àndal ci liggéey bi ñëpp di la yóbbante ab nuyoo yi ci sëñ Moussa sama xol dafa sedd guy ndax lii mu ma defal sëñ Tuubaa la ko defal waaw bu doon sama jëmm rek du ko def waaye jëmmi sëñ Tuubaa tax mu def ko xam na li ma doon ci moom
ñu seqit yu bëree bëri kóllëre goo xam ne ñi ma jege ñëpp xam nañ ko dama koy faral di tooñ sax ne xam naa ne léeg-léeg mu togg lu rek ay lekk caaxaan ak i ñàlla nga yónnee ma man xam naa ne lekk na ci ba doon ma ko yónnee de waaye la ma cey neex mooy yëg gi rek waxtu wu ne day defar ay ñam di ma yónnee ay teraanga di ma yónnee nga xam ne cofeel gu dox sama digg ak moom ñi ma jege ñëpp xam nañ ko lii itam bi ma ko koy wax li ma ci jublu rek mooy delloowaat cosaan fexe ba defar kër yoo xam ne ku fa dugg xam ne kër murid la ñi ko def it dara bañ cee génn yoon wi te ñi koy liggéey doon liggéeykat yi Sëñ Tuubaa nga xam ne dara du ci rax murid gi te ma xam ne ruq boobu moom la fi newoon ma nga fa ba tey gone yéen a ngi ko liggéeyal Sëñ Tuubaa di tërbiyewu di ñaq di dunde yoon wi bu wér-wér mi ngi foofu fii loolu nag moo tax ma taamu woon loolu boo ma yónnee ci moom it xam nga damaa bëggoon ñu doon ma fi ñaari néeg takkal moo ko te def ko néeg yi cosaane yu niroog néeg yu jëkk ya dañ daa def ci kër yu mag yi dane ma leneen noo ko bëggee rek noo ko bëggee wax ko ñu defale ko noonu moo ko ne nañ ko def ay étage ñu def ko étage waaye li ci gën a yéeg mooy ñaar laa ko waxoon mu def ko ñett kon nag maa ngi koy doog a ñaanal ci Sëñ Tuubaa ñetti néeg yi ma defoon mu am ci mbootum liimaan ak lislaam ak lixsaan di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba li mu bëgg liggéey mu liggéey ko te bañ am menum ndog fa commencé l abyat shifaan min kulli daa'in wa sinan asinan min makaa'idi jamiil a'daa ya rabbil mustafa al muxtaar mudarris fi al-mawti fi al-bad'i wal hadari حكمة المصطفى ما يجير لهم سوى عبادات معصمهم من الشر وتصرف الداء عن مرضى الجميع به وسر لهم موجبات الامن والبصر وجل القلوب وسر الاسلام في امن وتكفي كل ما يفضي الى الغرض بالسفو والدور سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين